أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokki MT TV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq, di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, di suivre vidéo yi nga xam ne moo fi jàll ci wàllu asrar, muy ay njariñ yuy ballee ci alquranul karim wala yeneeni enseignement yi nga xam ne moo fi jàll. xam naa mu mel ni ñu dellu siwaat di leen baaxe benn secret ci alquranul karim, muy benn càngaay bu am doole ci wàllu ubbee nit ak it xëccal nit wërsëg. moo tax càngaay bi at mu ko nit ki jëfandikoo balaa génn ca at ma, ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala, dina ca am ay xéewal yu bees yu ko dikkal si, ba ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg lu dellu ci wàllu tukki te mu xaw a jafe ci ñoom, wala ñuy faral di lijjanti ay kayit te muy taga témbe. su fekkee ni defar nañu càngaay bi comme ni ñu koy waxee, ñu utiliser ko yéene ci aajo boobu, incha allahu yàlla subhanahu wa taala dina leen ca defal ak jàppandal. ndax càngaay bi am doole guma am doole ci xëcci lu dellu ci wàllu wërsëg, wa naylil amwaal, ak may nit ki li ñu tuddee alal, mais alalu àdduna. nga xam ni wax nañ ni su fekkee ni nit ki dafa bëgg maas gu mu bokk wala askan wu mu bokk ca ña ca féete kaw, ñu leen di tudd ci wàllu alal, di leen bàyyi xel, su boobaa na fexe ba utiliser càngaay gi. noonu it lay defee wal mahabba, mooy dafay may nit ki li ñu tuddee cofeel ci xolu nit ñi. su fekkee nit ki jëfandikoo na ko, nit ñi dañu koy sopp, dañu am cofeel ci moom, te it dañu koy bëgg di ko jublu fu ñu toll, wal qabul wa iqbalu naas. moo tax noonu la baaxee ci koo xam ni dafa yore société, wala mu yore lu mel ni boutique, wala place bu nga xam ni dafa bëgg nit ña di fa ñëw, ndax ay mbiram mi ngi aju ci nit ñi. su boobaa bu ko jëfandikoo, càngaay li noonu lay xëccee nit ñi di ko indi ci moom, mooy li ñuy wax iqbaalu naas. kon yooyu ay njariñ la yu nga xam ni càngaay bi ñuy waaj a wax, muy secret bi ëmb na ko. secret bi nag lan la? soo demee ci biir alquranul karim,
di nga ci fekk saar bu ñuy wax suratul xijri saar la ci biir alquran soo ko xamul mën nga koo laajte waaw wala nga bindulu ko suratul xijri boobu moom ngay bind waaye soo koy bind diggante aaya bu ne da nga ci bind suratul quraysh ba mu jeex mooy li ilaafi qurayshin ilaafihim rixlata alchitaai walsayfi falyacbudu rabba haza albayti allazi at'amahum min juucin wa amanahum min xawfin su ko defee aaya boo bind ci suratul xijri nga bind suratul quraysh ba mu jeex noonu nga koy bindee ba saaru xijri bi jeex ak suratul quraysh bi noonu soo paree ginnaaw bu saar wi matee nga soog a bind nag aaya yi nga xam ne moom laay wax aaya bu ci nekk yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon moom nga koy bind aaya bi ngay jëkk a bind mooy laqad nasarakumullahu bi batrin wa antum azillatun fattaqullaha la'allakum tashkurun waaw laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun aaya boobu moom ngay bind juróom-ñaari yoon soo bindee aaya boobu juróom-ñaari yoon nga teg ci suratu nasri muy iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban moom it nga bind ko ba muy juróom-ñaari yoon ba saar wi jeex soo paree nga teg ci falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasa lillahi ma haza basaran in haza illa malakun karim moom itam nga bind aaya boobu ba mu jeex juróom-ñaari yoon soo paree teg ci sa yaj'alullah ba'da usri yusran juróom-ñaari yoon sooga bind walamma daxalu min xaysu amarahum abuhum ma kaana yugni anhum min allahi min cheyin illa xaajatan fi nafsi yanquba qadaaha foofu ngay yem ca qadaaha ji nga bind ko moom it juróom-ñaari yoon soo paree soog cee teg wa innahu la zu ilmin lima allamnaah walakinna aksara annaasi laa ya'lamuun wa innahu la zu ilmin lima allamnaahu walakinna aksara annaasi laa ya'lamuun nga bind ko moom it juróom-ñaari yoon soo paree bind maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha ba aaya ba jeex nga bind ko juróom-ñaari yoon bind allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwa alqawiyu alaziz juróom-ñaari yoon bind alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa allatifu alqabir juróom-ñaari yoon soo paree mbokk mi nga bind juróom-ñaari salaatul fatihi su fekkee ni mën nga salaatul fatihi soo ko mënul nga bind juróom-ñaari salaatu ala nabi yoo mën nga tëjee ko ginnaaw bi nga bindee lii ba noppi nag moom ngay boole moom ngay def cangaay li ginnaaw boo ko defaree ba noppi yaa ngi koy sangoo ci diiru juróom-ñaari fan nga boole ko ak parfum bu ñu wax misk ak parfum bu ñu wax haruna ñoom ngay boole cangaay bi boole ko suufu marché bu mag ak suufu juma nga sangoo ko juróom-ñaari fan insha allahu rabbi képp ko nga xamante ni def nga ko comme nii ñu ko waxee tara ajaban min jalbil amwali wal arzaq wal xayraati du yàgg dara di nga gis lu la yéem lool ci
xëccuk alal ni alal di ñëwee ci yow ak it ay yiw yoo xam ne dafay jóge fu ne di baawaan di ñëw ci yow incha allahu ndax cangaay bi am doole gu mu am doole. kon képp ko nga xam ni bëgg-bëgg mooy dafa bëgg a ubbeeku ndax dafa gis ne ay mbiram dafa tëju wërsëgam dafa néew na fexe ba defar cangaay bi comme niñ ko waxee mu sangoo ko juróom-ñaari fan. wala koo xam ni dafay lijjanti ay mbir moo xam ay këyit la wala dafa bëgg liggéey te bul ko am wala bu gis ni ay mbiram dafay faral di yàqu lu mu am mu yàqu na defar cangaay bi mu sangoo ko juróom-ñaari fan. tabarakallahu kon loolu lañ leen doon baaxee ci seen vidéo bi di secret bu ama am solo ci wàllu cangaayu ubbeeku muy suratul xijri bu ànd ak suratul quraysh ak ayat yooyu bu ci nekk juróom-ñaari yoon. kon ñi ngi ñaan yàlla képp ku nga xam ni jot nga ci soo ko jëfandikoo yal na yàlla defal la ci barke. ñi ngi leen